Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 € dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. aja jërëjëf mbokk yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wérle également tamit ñi nga xamante ni dañoo nekk ci kaso yi ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ni mooy seen activité waaye tamit di ñaanal woy dawlu yi fu ñu jëm yal na leen gënal fu ñu jógee di leen ñaanal àjjana firdawsi waaye mbokk yi di ñaanal réew mi jàmm voilà balaa may jox coach Assane Ron ki nga xamante ni mooy petit promoteur dafa woote le 2 février fi nga xamante ni mooy arène nationale mu teg mise 10 millions mu nekk mbapat bu rëy di wax nag mbëri nañ ñëw bëre si ñi nga xamante ne amuñu combat nañ ñëw bëre si ñëw jël seen wàll ci li nga xamante ne mooy xew bi petit promoteur daa woote coach balaa mën a waaw. téeméer nekk mbër. abal leen ma ngembali 10 millions yombut de. booy. mën naa jënd hamburger ak sabarma de. ndeysaan na booy dem bëri ji. Petit woote. bis boobu day rëy de ñu ngi ko ñaanal Petit. Petit mooy xale. yàlla dem ba nekk grand promoteur. tëgg ay Balla Gaye ay Modou Lo parce que wax dëgg yàlla. wàññiwul day yokk. Petit ñu ngi ko nuyu bu baax. li si gën a neex entrée bi supporter yi 3000 francs la bu dee loo 5000 francs. ah kooku da ceebu yàpp ceebu ginaar la. Petit ceebu ginaar la joxe de. ndeysaan Petit. jaajëf. ok yàlla na yoon bi oyof. yàlla nga dem ba yaa ma gën a xam. mooy loolu. aja nuyoo bi am na solo mais ñu gis démb signature ba face to face bi Zarko ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux waaye Talfa ak Pokola ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne mooy Tafa Mbër Kirikou Baba Jaxal am na yeneen làmb yu fa am mais ñëwul ma ci li nga xamante ne mooy combat Kirikou ak Baba Jaxal balaa ñuy yegg ci càppaandaw may ma nuyu dafa am tey benn xew-xew bu ñu dal ñun waa Saalu Dieng képp ku nekkoon Saalu Dieng maa ngi lay wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun tey dañoo ñàkk seex surnom nag moo gën a siiw ñu ko doon cokos gars yi nekk Espagne ak Italie xam nañ ko ak seen diaspora bi yëpp cokos muy dëkk ginnaaw raay gars yi neen bu ñu julee tàkkusaan lañ koy rob maa ngi koy jaale wele parce que instant bi mooy doyen groupe bi ak Ousmane Mbër ak Amath Lassikiri maa ngi leen koy jaale bu baax di ko jaale Sénégal yëpp mett na nag waaye muñ fa laay jaale nuyu nijaay ab daati ba bu baax kooku suñu nijaay la moom lay am ci nijaay macha allah maa ngi ko ñaanal jàmm ak sutura xéewal yow ba nga jàppee ba tey bàyyiwoo kaaw ñun xam nañ lépp genn golo gàtt na waaye loo ci dóor mbara borom yëg ko yàlla na sa jàmm yàgg nuyu commandant Dieng bu baax a baax a baax di nuyu Asi police Thiaroye nuyu commandant Ndiaye bu baax a baax a baax a baax a baax ñu dugg ci waxtaan bi am na solo ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni mooy daj dëpp gi càppaandaw gi Zarko Gris Bordeaux seen signature ba démb nañ ko gisee ak ñoom ñaar mbëri seen état de forme actuellement li ñu jote wane xam nga yëri dama ko yërëm dafa am benn histoire bu taarix la bu mag ñoom Gris Balla Gaye Modou Lo Eumeu Sène dañ koy fekk seeni mag ñu daan seeni mag bañ jeex Balla Gaye moo daan Yékini génne ko làmb ji Gris Bordeaux moo daan Tyson génne ko làmb ji léegi ñu ne grand contre petit Balla Gaye dugg ci Boy Niang réussirul Modou Lo dugg ci Boy Niang réussir dugg ci Ama Baldé réussir dugg ci Siteu réussir Eumeu Sène ñëw ci Sa Thiès réussir Gris Bordeaux dugg ci Zarko Ama Baldé réussirul kon nu mu demee kon bu doon classement la loo may wax Modou am na 3 points Eumeu Sène am na 1 point Balla Gaye am na 0 point
Gris am na 0 point mooy grand contre petit bi laa wax de grand contre petit bi. parce que Modou dugg na ci ñetti xale. am 9 points. waaw Eumeu Sène dugg ci benn xale. am 3 points. waaw Gris 0 point. Balla Gaye contre Boy Niang 0 point. Gris contre Ama Baldé 0 point. kon Gris puusul paasul. te maa ngi doo gis mbër mu bëre 11 ans de carrière mooy victoire. Gris nag nga dimbali waa Fass ngir yàlla. mu may leen ab xumbal. mbab xadratu juma. waa Fass sonn nañ de. yaay tigre de Fass. tigre boo xam ne 11 ans mooy victoire. te Zarko dafa am lu mu ñam mu neex. Zarko mi dem France. bàyyi fa France ñëwaat. jàpp booy yi gën a wex. tëral leen ci benn 3 ans. ñëw jël Gris Bordeaux. kon Zarko am na lu mu bëgg. mais Gris nu mu communiqué de mu ne Zarko sa morom yëpp la daan. Zarko ñi ko daan war nañ ko mën a daan. Gris Bordeaux ñi ko daan ñëpp war ñu ko mën a daan. Gris Modou da ko daan laalo ko sax Modou da koo njoos rek mu rëpp. Gris mi ñu daan wax Gris du Gris mii. nañu waxante dëgg. gis nga Fass suñu bëggee mbër dinaa koy wax chaque jour nañ jàppale Serigne Ndiaye. bu ñu bëggee ëllëg roi des arènes laa wax de. roi des arènes bi dugg penc ma. nañ jàppale Serigne Ndiaye mooy mbër mi. ok waaw ñu jël Gris doo teg ko ci ginnaaw. Zarko est-ce que da war a xeex ak Gris. non xam nga Zarko ni mu war a bëree mooy bëri mouvement de corps. parce que Gris cavillon ngooñ la. bu jengee day tuur bu avancé këpp. da nga naan yunnu. fam yaakaar da ngay dóor nga rocceeku. parce que Gris amul assise. Zarko daal leen laa xaw a ragal mooy bu mu jàpp Gris jàpp. te na woote xeex bu mu gëmul. ba pare li muy bëre nag rapide. combat bi combat gaaw la. ci côté Zarko. bëre bu gaaw la war a bëre bu gaaw. parce que Gris déplacement ba dafa diib. xeex la yaakaar. te Gris bu taxawee ba dëju. ba suunu jël biir bi teg ci naq bi. teg ci fii ci naq bi. day naq rek jëli. léegi Zarko danaan ko yunnu. ba Gris yaakaar da koy jàpp mu rocceeku. wala mu miime ko corrigé gauche ba mu yaakaar ni foofu la mu rocceeku. ok waaye bu jàppee Gris jàpp ba sës biir bi. combat bi mën naa difficile. Gris boo bëreeg moom bëree bu gaaw xam nga neewoon naa la fii Forza ku bëreeg moom bëree bu gaaw daan ko. Gris ku bëreeg moom bëree agressif da nga koy daan waaye ku bëreeg moom bëree kàkkatar da ngay sonn. di diibal waaw di diibal parce que moom daa diib. dégg moo lax Gris suñu Ericsson la xewi na bu yàgg xam nga suñu Ericsson. mooy appareil 2017 yooyu te amoon antenne bi. yooyu kenn yoratu ko. Gris daal maa ngi noonu di ko xool noonu rek. waaw. Zarko nag te jàpp naa ni Zarko li mu def ci carrière am bii Gris Bordeaux ko tardeel parce que Zarko 4 ans yi tey palmarès bi mu def nii du yombul de. jàppoon ni Gris bu jàppanteeg ki nga xamante ne mooy Zarko mun na koo empêcher ba Zarko lu mu bëgg a def ci bëre dëgg du ko am. déggoo li ma la wax Gris bu xasee ba soonu ba wàcc ci biiram bi. ba téye ñaari ngemb. lamb bi day xaw a compliqué. ok parce que Gris bu jàppee day wàcc day bóof. léegi nag Gris da nga koy Gris. 200 ballon li fu bu tubaab naan 200 ballon moo koy daan. bëri Gris endurance ngay bëre ak moom. yundu mu yaakaar da ngay jàpp nga rocceeku. yundu mu yaakaar da ngay dóor nga rocceeku. waaw. bu yeggee ci am njaay joxul jóob xeex bu sax. non Gris daa mën a xeex. Gris mbatul. xattar bewul. noojuwul. faqatul. wéylewul Gris plaqué la am ak tël. dóor la daw këf la sànni. tey da cee bari mbër yoo xam tey ñu ngi suñu làmb ji di lekk ay xaalis. wallahi yàlla moo tudd ne ñii dañuy nekk ay mbër waaye seen xam-xam bariwul. gis nga boo fi génnee Balla Gaye ci VIP yi. Modou Lo. Eumeu Sène. ponkal mu mën a bëri amatul ci biir VIP yi. ñii ñoo ci dàq bëri ñett ñi moo tax ñoom ñett ñii. ku ci ne danga mën ngaa daan sa morom ñeenti yoon. Balla Gaye Eumeu Sène Modou Lo ñoo dàq bëri ci groupe VIP. Tapha Tine nag. non Tapha Tine gaa yi ko dàq bëri mën na waaye dafa diib. Lac de Guiers. kan ma waxati rek. Lac de Guiers kay 12 ans de carrière plaqué. 12 ans de carrière 12 ans plaqué. ok waaw. ok kon Zarko daal bu ñëwee dafa war a mën a wane beneen xar kanam budul lu mu doon bëreeg booy. waaw parce que xam nga tamit làmb. ba bataille psychologique da ciy joué. te Zarko jinn la.
Zarko lam lay wax léegi ak la mu gëm bokkul. lam lay wax ak la muy indi bokkul. gis nga contre Baye Mandione. indil na Baye Mandione buri ne ko dinaa xeex yow dinaa la dóor at bi soufflé. mu daw ne ko coppet. daw ëñ ba mu baax si géeg moom. yoon di dóor ca xabal mu rëcc tànk ba dur ko palakaas. kon sa waay yeewu kon yeewu na. waaw te Zarko nag dama lay xamal ñaar de. dañ ko yónni yàkkamti ko de. waaw Zarko. donc mais ñeme na Gris est-ce que loolu kii Zarko de bu ragalee Gris Bordeaux bu yow mu bàyyi bëri. barke Rasulullah loolu bi neex na de am naa Zarko bu ragalee Gris na bàyyi bëri Zarko lu muy ragal ci Gris. mais respect bi. respect amul foofu boo lekkee avance su mbër respect amatu fa leen daal la ñuy bañ mooy saaga waaw boo xasee lekk avance su mbër. leen daal lañ dagoonul muy saaga parce que saaga moom kenn du war ko def kenn. kenn warul saaga ku la mag. waaye xas-xas loo mënut a ñàkk ci làmb. Gris nag su bëggee bàyyi mbër. bu Gris su bëggee nekk mbër. li carrière am li ci des bu bëggee mu baax. na wàcce kilim yi te bàyyi je pense que. na wàcce kilim na wàcce kilim yi te bàyyi je pense que. je pense que. xaw ma je pense que xaw ma je veux dire waaye je pense que daal na ko bàyyi. lamb du ay américain ay anglais lambi Sénégal la cosaan la ay yooyu amul sens da ngay gis nga Gris il faut mu entraîner bu bëggee li carrière dem des mu neex. nee na moog Zarko dañoo bokk école waaye bokkuñu classe. waaw gumba neex da baat jant sono Zarko de xam naa la bëgg wax foofu. waaw daa bëgg a wax ni. moom moo ko raw jàng waaye lamb bu doon bëre Gris amul bac Gris benn poids lourd la fi daan ci diggu dooleem. bu tax ñu naan poids lourd muy Bombardier Tyson fee carrière la ko daan ba mu daanee Tyson ba léegi fukki at ak benn mu ngi yor drapeau Fass chaque jour dañ koy lëng yóbbu. contre Ama Baldé daa diwoo xaw ma huile xaw ma pono la lakk def ci yaram bi bët bi ñu dóor ko CNG bi nag kaa ñu xool sa bët bi mun na kenn laal bët bi tappale fa mën koo weesu. ma bàyyi yi muy def nii te xel yi affaire fu tenc maan di lakki nasaraan man dëgg laay wax gars yi de. man ku ma meree ku ma jàpp laay wax sama fou de ça l'essentiel du ma dugg ci vie privée kenn waaye cadre lamb la ñuy wax. Gris na dem xoolaat boppam bu bëggee carrière di des yomb bu ko Zarko daane. ci booy la jëm de. nee na combat bi combat supporter yi la koy bëreel. gumba neex na bat daf leen amal bor. yàgg na koo wax te fay ko fukki at ak benn ci ren chaque combat mu ne bu supporter yi ñu la ngi yóbbu. waxi Gris Bordeaux jarul dóor sax waxi Gris Bordeaux moom jarul dóom sa doom jarul dóor sa doom man daal li ma fi nii ma mën a gëmloo ci Gris Bordeaux Gris Bordeaux toog na ci biiru Zarko. mais cette fois-ci bu amulee ndam ci kanamu Zarko est-ce que gars yi seen réaction dafa war a mën a nekk seen xel génn ci ne kii kat tigre bu mu doon est-ce que duñ ko kii. ku ñu pousse fukki at ak juróom. te fukki at ak juróom yow 11 ans amoo victoire. bi yoon mooy sànni tàccoom. buñ ko daanee. li laay war a suuli. bët du yenu waaye xam na lu bopp attan na woote ci penc ma. neen sa waay gars yi kat. yéen ma joxoon xaftaan bi. tuddee ma tigre de Fass ci njëkk. man wax dëgg yàlla moo tuma ko. jox leen ko Serigne Ndiaye yéen bi attanu ma ko. ok waaw. am na solo mais coach man dañ maa war fan yii de. kat lu mu tudd. dañ maa war daal. war da baaxut. mais est-ce que infidélité. ayatul mun naa fekk di ñett ngi ci. ko wax fen ak wor ak fausse rendez-vous. waaye ki la war ba ko rek àdduna ngi ci kanamam. guma neex yabaat jënd sono olof dañ ne ku war mu jig la. bu déwén dañ la ko jiiñ waaye du yow. bu la dara naqari. est-ce que nit war naa bëgg ki ko bëggul. da yàq xol sax bëgg ki la bëggul. da yàq xol da yokk misère. nax ki la bëgg. nax ki la bëgg moom dof la. ki la bëgg nga koy nax dof la parce que ki la bëgg am na sa yërmande am na sa cofeel ki la bëggul nag da lay foye boo sàppee mu bala te jigéen carrière am yàggut waaw jigéen benn bala la yor de bu ko tiiree pare na góor nag sans lay dóor fekk mu ngi dund. góor waaw xaaral ma maa ngi nuyu Seyna bi borom biir yëmbal bu baax nuyu sama góor gi Baye Daouda Sall maa ngi ko ñaanal jàmm ak wér ak sutura di nuyu Amath Sarr bu baax sama xarit la. di nuyu waa Lagros yëpp maa ngi leen nuyu. waaw di nuyu sama magi jigéen ñi maa ngi leen nuyu bu baax a baax dem la leen wàccal sama yaay Kamil maa ngi nuyu jooni borom Lamsar mi ci gon gi ak taraange ak jom ji di nuyu maam Cheikh monsieur Ndiaye daal di faal bu baax. di nuyu maam Cheikh yàggatul
di nuyu maam Cheikh sëñ Modou Moussa Fall bu baax a baax a baax a baax a baax waaw Joni war nañoo sang nag temps yi moom cat topp nañu war nañoo sang de di nuyu Cheikh Tidiane bu baax nuyu Cheikh Tidiane maa ngi nuyu Madiama Diop mu sëñ Mansour mu daam Diop Mansour maa ngi koy nuyu bu baax Madiama sama xarit la waaw maa ngi koy nuyu bu baax Madiama moom dama noppee di ko nuyu di nuyu Dias Diop bu baax a baax a baax a baax ki may mujjee nuyu nag mooy Seer Ndiaye sama xarit maa ngi koy ñaanal jàmm ak sutura Seer lépp loo yóotu yàlla na ko yàlla defal jàmm maa ngi koy nuyu di nuyu Pape Mor Ñang rek Alaaji Ñang maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu famille Ñang yëpp moo tax bu ma ko wuxee problème dem ataaye pël la bi ataaye pël la day am diñeer am naana mooy boisson bees bi rek. kon daa am ataaye pël am ataaye joola. waaw am ataaye njaago sax am na ataaye ñoom Cheikh am na aba ataaye cameraman day xonq rek de tafu saful dara avancé bu suba ak jàmm.